soxna si benn xale bu jigéen la boo xam ni dafa juddu rek gis papa ak yaay gis ñii ñuul waa kër mi ñii ñuul moom mu xees mu màgg gis ñii di jàngi privé moom muy jàngi public comprendre dem États-Unis jot ñu wutal ñee passeport moom muy de bokk ca ñañ war a utal passeport pour ñu dem moom ñu mel ni ko koy xaw a seppi ba benn policier ko woo ci pet am fu mu ko jaarale ba mu am passeport normal ba tukkee jotee ñëpp tukkee ndoo ba ñu yeggee ñam bokkal kër ñam jàpp ni ñoo bokk ndey ak baay ak ñoom seen xotti kiyam green card am na lu xew lan moo xew déglu ndaw si première partie. Bon man Sénégal laa juddoo Dakar en 1982 hôpital Abass Ndao ma màgg nekk ci famille bu baax wax dëgg yàlla ma bëgg sama famille torop màgg gis différence bu bëri ñëpp man ma xees ñëpp ñuul je me suis toujours demandé pourquoi ndax nga bokk ci famille boo xam ne vraiment dañoo riche sama papa def na ambassade États-Unis presque plus de 30 ans sama yaay nekk commerçante foo xalaat ci Sénégal am na fa ay cantines nekk famille bu aisée ñëpp di dugg école privée man ma commencé école publique su ñuy amee fukki yére fukki daal ma am benn dóor bi saaga bi wax ju ñaaw gi wax ju bon gi ak lu mën ci mel dundal nañ ma ciy sant yàlla di leen ko sant di leen ko gërëmee tey su ma dëgëree tey doon jigéen ji ma doon ñoom ñoo tax ba ma feebaree tamit faj nañ ma loolu lépp ma ciy sant yàlla ñu dem ba ma am 15 ans mais jàngi Lamine Gueye kundooy di wax lu tax ñëpp nekk privé man après dugal nañ ma privé Simon Fall Rebeuss am certificat mais yaa di complain waaw léegi xam naa il faut ñu dugal ko privé dafa cher ma ne ko yaay ñëpp a ngi privé Simon Fall bi ma nekk su ma fi génnee tamit amul problème man kuy am entrée en 6e là ma ñafe doon 2e sama centre am entrée en 6e dem Lamine Gueye Vanvo laa nekk ex Vanvo foofu laa amee BFM 98 Hillary Clinton defe naa Sénégal 96 ou 97 la fa ñëw sama papa moo daan jëli diplomate yi ku ñëw moo la daan jëli aéroport moom il était juste après le chargé d'affaires waxtaan ak Hillary ne ko dama bëgg sama famille ñëw foofu yooyu ñu may ñu kayit sama yaay ne de famille bi ñëppay dem États-Unis umu du dem sama papa ne ko juróomi doom laa déclaré ambassade duñu accepter ñii di dem kii du dem ñoom mënuñoo comprendre loolu il faut umu dem passeport ñu bloqué ma si ñun ñëpp dem déposer passeport boobu sama benn sœur bi moo ngi États-Unis ba pare ñëpp seen passeport génn sama bos génnul benn policier jox ma benn feuille sama loxo na ma demal police bu parcelle bu ko kenn yëg boole naa la ak diw kooku ma koy remercier xamatuma turam ma dem am passeport ñëw rek tegal leen passeport ñu ñëw États-Unis keroog ma duggee États-Unis laa gëj a gis sama green card dañ ko xotti sànni génne ma ci biti ma génn sëy à l'âge de 17 ans toogaan nañu Sénégal quelque temps ba ma am BFM dañoo dugg jël green card bi génnaat demaat Sénégal ba am BFM sama beneen mag bi def bac ñu doog a dellu loolu ne ma dund ko am jëkkër di togg di jaay di lett liggéey usine avec des faux papiers loolu ne ma def ko ba yàlla dimbale ma daje kenn koo xam ne daf ma defal carte d'identité américaine benn américaine defal ma ID ma fay ko $150 ID boobu laa jël dem wut sama social sécurité fekk amoon naa sax numéro ñu jox ma carte bi ma jël sama avocat dem immigration ñu doog ma génneel samay papier parce que dañ ne woon il fallait ma indi papier wala passeport sénégalais te aw moon benn kayit Ahmad boo naag sama famille laaj naa leen sama kayit plusieurs fois dañ may dawloo danañ la ko posté mënuñu la ko posté kaay jël si ko soo ñëwee ñu ne la danañ la ko posté waatal da nga def 8 heures de route pour dem jëli ko quand même ma am sama nationalité américaine parce que moo demee am immigration dañ ma ne non def nga 6 ans si dëkk bi mosoo commettre benn crime yow depuis après 5 ans mën nga am sa nationalité kon duñ la jox green card defal application nationalité ba njëkk ko am sama famille nag di ko sant yàlla bu baax. Ndoye Bane je l'ai connu en 2008 décembre 2008 fekk ci Seneweb bi laa ko doon déglu ma naan ko dama bëgg Kouthia sama xol Kouthia daf muy ritanloo mu benn jour mu invité ma moom ak Kouthia Brioche Dorée bi nekk je crois Grand Yoff mais boobu musuma wax Ndoye Bane la moo ma indi Sénégal sama yaay laa doon seet te lu tax ma ñëwoon Sénégal sama yaay bi ma yar na ko yàlla yërëm xare ko àjjana gaañu na février bii passé man maa indi woon corps bi Sénégal ñoo ngi ko suul le 2 mars sœuram grande sœuram mooy liggéey Abass Ndao kooku moo ma woo téléphone ne ma xam naa kuy sa yaay xam naa fu sa yaay nekk ma ne ko wax ma kuy sama yaay parce que ñoom déjà waxoon nañ ma bu ñu ma génnee que ne juruñu ma mu ne ma du la yombee noonu dama yónnee xaalis chaque mois dama toppatoo
bés bu sama xol seddee si yow danaa la wax kuy sa yaay. léegi elle a retraité du moins Abass Ndao la retraité. kooku nag mook sama yaay ki may wax yaay te ba àddinay tukki man Rama Diakité mooy sama yaay Alfousseyni Diallo mooy sama baay loolu dara du ko changer ci kaw suuf. amour bi ma am pour ñoom is really genuine mais vraiment je les aime avec tout mon cœur. samay frères samay sœurs ça m'a fait mal pendant 20 ans xam nga léegi ne juruñu la on n'a plus rien à se dire mais dara rek moo ma metti kenn nangu ma wax kuy sama papa kuy sama yaay. sama papa mu ngi Dakar nee na da koy duggaale biir bàmmeelam waaye du ko mës a wax. sama yaay gaañu na 19 ans États-Unis ci lalu hôpital la tëdd waxatul su ma ko tiimee day jooy rek. ba ñu ko yàlla jëlee yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana yàlla suuf sedd si kawam. mère boobu nag mu ngi dund sama magu yaay la mu ngi dund. ñoom ñëpp nee nañu hôpital Robert Mandel laa juddoo sage-femme boobu lañ ma jox muy sama magu yaay kooku moo ñëw nag joxewaat ma ci famille bi. après nag sama tante yépp ku ci nekk ne man lañ la joxoon maa la njëkk a nàmpal biberon maa la junduloon lii maa la defal lii yow man nga war a jàppee ni sa yaay après maa la jox sama sœur. mère boobu nag ba ma demee seeti ko 2008 nga baal ma maa ngi wax bay fàtte fu ma yemoon dama toog décembre bi ma bàyyi ba janvier bi ma dem ci moom. bi ma demee le 1er janvier 2009 du ma ko fàtte mukk vers 11h ci suba. mu ne ma non duma la wax dara waxoon naa la téléphone te yow doo ma toppatoo doo ma yónnee duma la wax dara doomam ne ko yaay kii dafa mel ni dafa yenu fardo bu diis waroo leen ko woon mës a wax que ni juróo leen ko wax ko wala man lu ma si xam danaa wax. mu ne ma man yóbbuwaat ma màkk warulaa jomb tabax kër dugal ma si warulaa jomb danga maa war a toppatoo parce que man maay sa ndey bi la jur dafa toog buntu Abass Ndao ma fekk ko mu lay xoj di la dugal ci rigolu mbedd bi loolu nu ko nit ma nee wax nit nu ko doomu aadama ma nee wax moromu doomu aadamaam même su doon dëgg la boobu ba tey nag aw ma jàmm lu ma tax a jug tey mooy sama papa 2008 ba 2009 waxul ak man ndax mère boobu dama génn mu ne dama ñëw poñe ko di ko laaj sama yaay. sama papa nag ci la ma ne bés bu ma déggitee ngay laajte naa la bàyyi àddina ak àllaaxira sama famille papa ñëpp nee nañu sama yaay bi gaañu moo ma jur indi ma ci famille bi waxaatu si sama papa moom nanguwumaa leeralal sama sœur nag nangu na def test ADN ak man mais daal version bi ma gën a dégg te lu tolloo fukki nit wax ko ci famille bi mooy sama yaay elle était étudiante Mauritanie jóge Mauritanie nekk étudiante université Cheikh Anta Diop mu ñëw am doom Sénégal mu ne bu delloo dañ koy rey ma kenn ci ñoom nee na sama vrai papa ambassade Mauritanie la doon liggéey mais sëñ bi man dañ maa jox fukki version ak juróom man xamatuma kan mooy wax dëgg li ma xam mooy sàkkuma sama bopp suñu borom moo ma sàkk je suis pas demandé à naître même si bu dee ñi ma yar ñoo ma jur naa xam rek parce que tamit jur naa ay doom sama taaw elle aura bientôt 20 ans te ñaan naa yàlla balaa may muur sama doom muy sëyi ma xam man maay kan je veux juste connaître mon identité même bu dee ndey ji ma jur daf may bañ même bu dee baay bi ma jur daf may bañ je serait possible de tourner la page mais fu mu ne nii diis na lool ci man te su ma la nee ça me dérange pas mentalement damay fen am na lu manqué ci man am naa borom kër bu baax jàng naa am naa ay diplôme am naa liggéey bu baax macha allah jullit laa ma ciy sant yàlla am naa njaboot am doom yoo xam ne macha allah yàlla bu leen ca dugg am naa santé maa ngi sant yàlla te xëy na nit mënoo matal lépp mënoo am lépp ci kaw suuf waaye lii dafa di loo xam ne c'est important ci sama existence il faut ma xam man may kan. dóor xas saaga caga sàcc lu ma nit mës a teg sama der bi rek daawuma vraiment dina ma metti mais duma doon naan lii duma affecté daf may yokk jom day tax ma dëgër te xale boo ko yoree li nga koy wax danga ko war a seetaat bu baax ndax ku jël fowukaayu magam wala lamu magam wala jaaro magam nga léebal ko foofu ne sàcc la ku jàngi ba ville war a dellu ba Yoff 30 minutes nga ko may pour mu ñibbisi soo agsi woo ci 30 minutes bi nga demoon cagatu ji bi sama objectif bi ma nekk jànk moo doon parce que bu ma amee jëkkër nañu fekk ndaw si man loolu moo doon setal sama der fuñ ma sedd ci gaalu xaj buñ ma fa mës a gis dama bëggoon a am jom ci sama àddina ma amoon jom nag bëggoon a réussir torop musuma keer musuma toppatoo
aw ma lal aw ma néeg wala defaluñ ma anniversaire non non xooluma woon benn yoon la ñeneen ñi amoon bien que ça me faisait mal man sama satisfaction ak sama bonheur moo nekkoon ci sama jàng balaa ma doon kontaan rek ma am note yu baax te ba tey jii bi ma màggee balaa ma am lu ma neex ci sama liggéey laa koy am ñu bëri nag peut-être danañ ne dafa ungrateful dafa selfish comme niñ may wax rek ku fàttaliku lu bon baaxoo ni da nga war a fàttaliku lu baax mais bu fekkee ne sa àddina bi li la si metti moo ëpp nag su fekkee ne si naqar nga juddoo màggee si naqar ñu mooñaale la si naqar nag mais am na fu mbir di tollu il faut nga wax ko ñu mën la ko saafaraal te defe naa biir néeg gi ma leen doon woo soo leen ma fa tontu woon tey du àgg ci mbedd mi te 22 ans c'est suffisamment pour am réponse ci benn question bu ma leen posé rek man may kan j'avais 16 ans bi ma découvrir loolu États-Unis bonheur la pour ñu bëri c'est un rêve pour beaucoup mais pour moi c'était un nightmare c'était cauchemar la woon c'était un cauchemar muy commencement lu metti ci sama dund lu metti trop ci sama xol ma koy muñ 22 ans ñi naan ma fàttaliku lu baax fàtteel bul gëstu bul laajte yow yaay kan ñooñu lu mu néew bu dee benn waajur xam ne ko man ñi ma gëmloo woon ne ma sama yaay dee na sax ñooñu sax moo tane woon ndax ba tey jii ñu bëri buñ ko déggee surtout ci fi ma dëkk dana leen jaaxal ndax pour ñoom man ku ma xam ne sama yaay gaañu ne yàgg na sama yaay moo ma yar sama beneen yaay moo ma yar loolu laa mës a jàpp képp ku ma mës a wax lu tax nga xees loolu laay wax man mii ñu war a wax waxoo leen ma ku ci nekk da nga jël sa ay doom wax leen ba ñu am fitu di jàkkaarloog man di ma wax doomu caga bi dara rek lañ ma xamal sëy naa tas naa seyaat naa jeex na kenn du ne fekk naa ko muy def lu bon doom nag nawle la te dama am ay doom te sama doom moo bëgg xam man maay kan kon miñ doon téye di ko tëjloo gémmiñam ay at ci ginnaaw naan ko boo laajtee naa la bàyyi àddina ak alaaxira boobu taxawul tey beneen moo taxaw mu neex mu naqari dëgg bi day génn incha allah